ah président am na lu xew de. lan moo xew. am na benn booy bu tudd Fallou gars yi deful dara dégg naa gars yi teeku si kaso bi doo leen si jàpp kon suñ ko kiiwul ñu baal ko kon. balaa ngay baal da ngay xam kan moo la tooñ. wax naa la am na benn booy bu tudd Fallou moom lañ tooñ ma bëggoon nu gars yi fexee ñu leeral ko ñu bàyyi ko. mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi juróom ñett fukki at ci gannaaw. ba pare fàtte li nga xamante ne barke de moo njaay la xew biir Sénégal. non loolu yàggul loolu juróomi at rek la si ginnaaw te sax lan lañ fi war a leeralaat lan moo fi xewaatoon. diggante mars 2021 ak février 2024. waa lan moo xewoon. ay bakkan yu bëri rot fii ci Sénégal. loolu yëpp war na leer de mais booy bi moom liñ ko jiiñ loolu defu ko te ñi ngi ko téye di ko sonal rek jàpp leen si. pour leeral lépp. waaw nañ leeral lépp affaire yi moom réeroo amul de ñàkk a waxtaan a am rek. réeroo bañ a am nag mooy waral waxtaan am solo. waaw loolu moo tax nag ñu war a waxtaan nag gars yi ji ma bàyyi Fallou mi. loolu dina laaj waxtaan lu bëri. affaire yi moom nañ ci wax ak ñi ñu ci war a waxal rek bu ñu waxee ak ñi ñu war a waxal rek affaire dina sotti. dina laaj wax ak ñëpp ñoo xamante ne dañuy yàq pour ñu dellusiwaat seen xel. dama bëggoon nga wax askan bi ñu bàyyi di féewale nit ñi ak di yàq mboq wax leen bañ dégg ko. lépp loo xamante ne daf ñuy féewaloo di yàq diggante di yàq mbokkoo nañ ko moytu. ay ca président tàggatool te nga ñaan. maa ngi leen di ñaanal atum 2025 jàmm di leen wax ne yàlla na yàlla sàmm Sénégal te sàmm Afrique déwénati.